gërëm leen seen teewaay. Naaj bi tàng na lool, mais malgré ça ñu ngi fii. Vraiment xam ni li ñuy dox nii lu am solo la. Donc maa leen di gërëm. Comme ni ñu ko waxee tey, dañu teewoon fi tey, woo suñu nattaangu directeur yi ak président CGE yi ak quelques conseils yi fi teew pour vraiment joxe li nga xamante ni moom lañ jot a jotagul ci fourniture scolaire. Waaw, donc tey ñu ngi joxe pour enseignement élémentaire. Ñu ngi leen di joxe tey enveloppe 11 millions boo xamante ne ay crée la, ay cahier ak ay pic. Loolu la ñuy joxe tey ak téeméeri table banc yoo xamante ne aussi nañ ko joxe tey ci biir école yi. Loolu mooy premier lot bi. Des na loolu beneen lot table banc boo xam ne mu ngi for di ñëw, mais aussi des na yeneen école yi nga xamante seen wàll ñëwagul. Mais comme lii dafa jàmp moo tax ñu di ko joxe. Mais li ñu gën loon sax mooy xaar ba lépp ñëw. Mais comme dafa jàmp te dañ ko soxla ci biir école yi, ñu ne nañ ko joxe tey. Waaw, foofu table banc yi xaw nañu manqué ndax ñaara ko waral. Élèves dañuy yokku et aussi bàyyi dañuy yàqu ndax xale yi dañ ciy fam. Loolu moo tax ñaar at yu ne war nañu jéem a yokku tuuti table banc yi. Loolu moo tax ñaar at yu ne war nañu jéem a yokku tuuti table banc yi. Parce que table banc aussi dafa baax ci njàng mi. Waaw, donc loolu moo tax ma ne soxla nañu ay table banc ba léegi. Bien que am na li ñëw, am na li ñuy xaar, mais daal bu ñëwee bu matul it, ah ñun damaa ci mer rek moom comme moo fi nekk. Élèves yi am na école yoo xamante ni par ñaar la ñuy toog, mais am na yoo xamante ni aussi par kii par ñett la ñuy toog. Kooku moom wax dëgg am na moom constaté nañ ko. Waaw, dina am li mu réglé bu baax a baax a baax. Kon nga may ma ma gërëm tuuti rek monsieur le maire, ndax xam nga ni wax dëgg lii yëpp moom la. Waaw, bi ñu demee départ daf ñu ne comme dëkk bi dafa métti dama bëgg jàppale parent d'élève yi. Ñu nekko léegi kon yokkal enveloppe yi parce que 11 millions day tuuti. Ñu dem di wax ak moom ba mu nangu ñoo jox 14 millions. Bu ko defee nag ñu bo soraale ci école élémentaire, école privée yi ak structure petite enfance ñu ko wax préscolaire yëpp a ngi ci ak daara franco arabe yi ñëpp ku ne rek am nga ci sa wàll. Loolu moo taxoon enveloppe yokku ba nekk 14 millions. Loolu aussi ci toro parent bi toro élève bi ñëpp ñu ngi ko ciy gërëm di ko sant parce que quand même geste la boo xamante ne war nañ ko sant gërëm ko. Alors li tax enveloppe bi yokku lenn rek a ko waral. Dafa amoon ay pàcc ci école ya nga xamante ne bo ñu leen doon des astuut li ci mel ni daara yeeg fu ñuy jàngee alxuraan si à chaque fois buñ daan joxe ñoom xëy na daawuñ ci gis seen bopp nu mu ko waree. Moo tax ren ji pour bañ am ñu ñu dindi ak ni ko président de la République santaanee bopp bi ñu jëlee ko 11 millions yóbbu ko ba 14 millions pour que ñëpp mën ci gis seen bopp mën ci nekk à l'aise ndax mairie bi nag li daawoon du pour benn pàcc bay beneen bi pour ñëpp la donc nañuy defar rek pour ñëpp mën ci gis seen bopp.